اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أنوك أن تجعلوا دار التخاء والعلم والدين ودار الارتخاء وجنة لسالك مريد وجنة عن هادك مريد ومنفعا لكل هاد مسلمين ومدفعا عن كل عاد مجرمين وحجة لمن بنوف ارتدى ووجة على مخالف عدا وحجة لمن بنوف ارتدى وحجة على مخالف خدا وحجة لمن بنوف ارتدى وحجة على مخالف خدا وملبا لطاعة اللحيم ومربا من طاعة الرجيم ومذكا لسبل اتباع ومدركا لسبل ابتداع ومسكنا لجلب كل خير ومسكنا لدفع كل دير وسببا لفتح خير الغيب وسببا لدفع دير العيب وارده اجعل ارض رزق وامان ورحمة وسعة كل اوان يا دافع الاسواء والاقدار بالمصطفى ادفع كل سوء عن دار واغفر لمن بنوا بها لبين واغفر لمن امرهم به جميع ولجميع من اعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى واغفر لكل من بها قد سكنا وللذي لها لخير ركنا ولتجعلنا ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء ورزقا اجعل أطيب الحياة ci la sëñ bi génne woon Mbàkke Baar dem liggéey li boromam liggéey boobu lañ bëgg a tàmbaliwaat ngir jàppale la ci liggéey bii nga ne liggéey bi tamit bi ma ko tàmbalee wàllu ñii nii ñoom dama dem ñiy defar plan yi ñu defaral ma plan yi xool nañ ne ñetti daara la daara ju nekk mën naa jël ñaari junniy nit danañ fa jàngee alxuraan danañ fa jàngee xam-xamu diine danañ fa jàngee majalis ba ma noppee damaa dem ca université ba wax ak sëñ Ahmadou Bari xam seen programme mu jox ma téere yi léegi programme université ba la ñuy def ndax booba bac ngay tàmbalee man ma bëgg tàmbalee primaire ba bac ngir mu ñëw ci université bi ñu defal la ko ci ñetti xiblay Touba yi ndax loolu sëñ Sidi Mokhtar moo ñu joxoon ñetti daara yooyu ñu bëgg ci ana commencé liggéey bi ngir mu mën a dem ci liggéey bi nga xam ne léegi moom lay defar léegi liggéey boobu nag moom la ñuy wane nii pour bu tàmbalee tabax yi ni nga xam ne noonu la war a mel léegi nag moo tax ma ànd ak mbokki taalibe yi fas yéene le 10 août bi ñuy jëm ngir ñu teg xeer wi daara ju nekk 1 milliard 128 millions moo ko tabax muy ñetti daara moo tax ma jox la 1 million 128 mille 1 million 128 millions dama ko def addee suñu soab des baar ndax moom yéeneem la ci alxuraan yéeneem la ci kër sëñ Touba mébitam mooma mu bëggoon li mu doon def suñ borom àggaleel ko moo tax mu bàyyi fi ak njaboot googu nag dañoo bëgg ànd ak yow liggéey sëriñ Touba liggéey sëñ Touba bii tamit dama lay ñaan liggéey bii mu sax ba faaw mu bañ a doon loo xam ne dañuy génn àdduna muy taxaw na doon loo xam ne ni day sax am ñu ko saxal moo taxit dama ne nañ ci ànd ak mbokki waa kër Serigne Touba yi ñu bari dem naa ci ak ñi nga xam ne nangu nañoo ànd ak man liggéey bi ñu nas ko nasin woo xam ne nii bu ma génnee àdduna day dox keneen day dox danañ ko teg tamit ci ay programme yoo xam ne nii danañ mën a dundal ñooñu ak nan lañ koy mën a defee ba mu àgg ndax lii nga neser fii ci daara ju mag ji ci université ñun bëgguñ daal lu dul sëriñ bi bëgguñ lu dul yitey sëriñ bi bëgguñ lu dul doxin wi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg te def ko ci njaboot gi ñun ñu nekk ci doon taalibe sëriñ bi te liggéey sëriñ bi looloo taxit ñu ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo seen bunt ci sëñ Touba am na ak ñeneen njaboot gi ànd ak yow ñëw siyaara la yëgal la ko le 10 août bii ñu jëm ci lañ bëgg a teg xeer wi ñu def ko fee ci kër sëñ Sidi Mokhtar gi ndax ci wetu këram la ma joxoon foofa teene boo xam ne mën na côté bu ne téeméeri mètre léegi nag état la digaloon mu tabax ko
waaye mujjul àgg ma ne ko comme bàyyi nañ ñu fi ñu liggéey ko ndax sëñ Modou Moustapha sëñ Touba dafa junjoon jumaa ji waaye sëñ Modou Moustapha ko àggale sëñ bi bàyyiwu fi woon lii lim ñu fi bàyyi nag ñun jëfal sëñ bi rek ñu fi bàyyi loolu nag nga ñaanal ñu wér kàttan xéewal wërsëg ak barke bu yaatu ñu jëfal ci Serigne Touba Mbacke maa ngi jégalu bu baax a baax. xamoon naa taxawaay bi waaye gën naa xamoon na taxawaay bi gën na koo xam. waaw lépp gën naa ràññeeku. amiin sa yéene yëpp ak barke sëriñ bi. amiin waaw taxawaay bu baax a baax. mu ne xam nañ taxawaay bu baax a baax. waaye lépp pàggatu sëriñ Tuubaa la. mu ne waaye lépp pàggatu sëriñ Tuubaa la. lu ci feeñ luy yéem rek. pàggatu sëriñ bi lu ci mu ne ko waaw mu ne da ngaa bokk ci pàggatu sëriñ Tuubaa yi. xam na yitte ji bu baax a baax. nga xam ne yitte rek am solo. xam na yitte ji bu baax. waaw jërëjëf yàlla àggale sa yéene. yàlla na yàlla àggale sa yéene. jërëjëf na ñëpp tàllal bisimilah. waaw bisimilah. كن بنفسه كفيلا ضامنا واجلب لها الخير من الجهاد أسد واكفها عن الآفات هدني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أقول يلا اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم